أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. amma baadu mbokk yi ginnaaw bañ sante yàlla di sàkku ci moom ak njëggal sàkku ci moom ak njub di seede ni moom ku mu jubal amul kenn ku la mën a dëngal, waaye képp ko xam ni yàlla bàyyi na la ak sa bopp ba nga sànku amul kenn ku la mën a jubal. di julli ci yonentem bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallim ak ay saxaabaam ak képp ku leen topp ci yoonu njub bi ba rek yàlla di dekkal jaam ñi. ginnaaw loolu ñu ñëw ak yéen suñ ñetteelu jotaay ci seen téere bu am solo bi ñu nekk ak yéen te mooy kitaabu siyaam min kitaab bulughul maram lil xaafiz ibnu xajar al asqalaani rahimahullah. bunt bi nga xam ne day wax ci weeru koor ak lu ci aju ci ay ateem te ñu jëlee ko ci téere bi nga xam ne mooy bulughul maram. tey incha allah mu nekk suñu ñetteel jotaay ñu war a ñëw ak yéen suñu ñetteelu xadis ci buntu koor. xadis tey bi nag mën nañ koo tiitre maanaam koor ñu ngi koy wékk ci ak gis, maanaam balaa nit ki di mën a dagan muy woor di commencé weeru koor loolu dafay aju ci ñu gis weer wi ci gàttal. loolu mooy texte bi nga xam loolu lañ bëgg a atteeb gis weer ak la moo ci aju. xadis bi loolu lay leeral. kon niñ ko daan defee dañuy tudd xadis bi ñëw ci primi, ñëw ci daraja xadis bi, ñëw ci lenn ci atte yi nga xam ni xadis bi am na ko ci ay atte, lamboo na ko ci ay atte. moo tax mu ni an ibnu Umar radiyallahu anhuma qaal sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul iza ra'aytumuhu fa suumu wa iza ra'aytumuhu fa aftiru fa in ghumma alaykum faqduru lahu muttafaqun alayhi wa li muslimin fa in ughmiya alaykum faqduru lahu 30 wa lil Bukhari fa akmilu al iddata 30 wa lahu fi xadiisi abi hurayrata radiyallahu anhu fa akmilu iddata Sha'ban 30. kon loolu mooy texte bi nga xam ne mooy texte xadis bi. dañuy tënk maanaam rek ci loxal wolofiya ci langue olof, su ko defee ñu continuer yéen ci atte xadis bi ak la ci topp. nee na jëlee nañ ci Abdullahi ibnu Umar, yàlla na ko yàlla yërëm moom ak baayam waajuram te mooy Umar ibnu Xataab. xaala wax na moom Abdallah sami'tu dégg naa rasulullahi yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yaqul mu naan iza ra'aytumuhu bu ngeen ko gisee fa suumu na ngeen woor, maanaam bu ngeen gisee weeru koor mu teru na ngeen woor. wa iza ra'aytumuhu su ngeen gisee weeru shawwal te moom mooy weeru topp ci koor mu feeñ fa afturu na ngeen dog. fa in ghumma bu fekkee dafa làqu nag aleykum ci yéen faqduru na ngeen mottali law du ko ñeel. nee na bu fekkee da ngeen a séntu weer wi ci ci ñaar fukk ak juróom-ñeenteelu fan ci weeru Sha'ban pour dugg ci weeru koor gisoo leen ko, nee na ngeen mottali Sha'ban fanweeri fan su ngeen xëyee ngeen doog a woor. ndiki noonu bu ngeen ko séntoo ci weeru koor pour dog ngeen séntu gisoo leen ko, na ngeen mottali weeru koor fanweer su ngeen xëyee ngeen doog a dog. kon loolu mooy tënku li nga xam ne moom mooy xadis bi di junj ci loxol wala fiya. xadis bi nag xadis bi wér la, kon ne ko gisee xadis la boo xam ne muttafaqun alayhi al Bukhari wal Muslim dëppoo nañ ci mu nekk xadis boo xam ni laa xubaara alayhi, amul lenn luñ ci mën a wax. léegi kon dañuy tëb ak yéen rek ñëw ci lenn ci li nga xam ne mooy atte yi nga xam ni xadis bi lëmm na ko. bi ci njëkk mooy xadis bi dalil la boo xam ni dalil la wér buy tegtale ni maanaam fenku weeru koor teroom ci islam ñu ngi ko wékk ci ak gis, maanaam wékkuñu ko ci leneen loolu gis lu mel ni nattale wala ci ay calendrier wala déedéet. maanaam ci islam atte bi wér bi gën a wér te jóge ci ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam
mooy weeru teru mukk lu dañoo séntu gis weer wa buñ ko séntoo gisuñu ko ñu mottali fanweer bu ñu xëyee woor. loolu mooy li atte bi nga xam ne moo atte bi wér ci wàllu gisum weer ak la nga xam ne moo ci aju te mooy dugg weeru koor. kon loolu xadis bi daf koy firi. njëkk noonu xadis bi dafay tegtaleen tamit daganul ci jullit yi ñuy sukkandiku ci alfalak te moom mooy kon calendrier yi ak ci wàllu xam-xam bu bees bi wane ni weer yi mi ngi ci asamaan si wala weer yi nekkul ci asamaan pour ñu mën a sukkandiku ci woor. loolu nekkul wax joo xam ni wax ju dëgër la donte lenn ci borom xam-xam wax nañ ko, lenn ci pays musulman yi jamono juñ toll ñu ngi koy jëfandikoo, waaye nekkul la gën a wér wala nekkul sax la wér la nekkul la dëgër mooy jullit yi balaa ñoo am droit woor dañuy séntu weer yi bu ñu ko gisee fay la alhamdu ñu woor, suñ ko gisul ñu mottali bu ñu xëyee woor. loolu mooy la nga xam ne moo dëgër, waaye kenn du sukkandiku ci ay falak wala ay xam-xam yu bees yi pour mën a gis ni weer yi mi ngi ci asamaan si kon suba dañoo war a woor. kon li nga xam ne noonu la cheikhul islam ibnu taymiyata rahimahullahu taala nett leen ni maanaam saxaaba yi yëpp dëppoo woon nañ ci ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa leeral ni weer wi pour ñu mën koo gis, maanaam pour ñu mën a woor faaw ñu gis weer wi. maanaam umma bi nga xam ne mooy umma muhammadin sallallahu alayhi wa sallam seen xam-xamu gis weer ñu ngi ko wekku ci gis, nga xam ne ñëpp mën nañ ko, boroom xam-xam bi ak ku nekkul xam-xam boroom xam-xam sax mën na koo gis. loolu mooy li nga xam ni moo gën a jàppandi te mu gën a yomb, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegtal ñu loolu. kon loolu benn atte la. benn atte bi ci des mooy bu fekkee dañoo séntu weer yi kon ni ñu ko waxee sànq ci ñaar fukk ak juróom-ñeenteel ci weeru Sha'ban gisuñu ko, la war mooy dañoo war a mottali kon ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee faqdiru lahu, maanaam ne ngeen ko mottali wala faqdiru ash-Sha'bana 30 yawman, na ngeen mottali weeru Sha'ban ba mu mat fanweer su ngeen xëyee ngeen doog a woor. ndiki noonu tamit bu fekkee dañuy wori ñu woor ñaar fukk fan ak juróom-ñeent séntu weer yi gisuñu ko, atte ba mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nañ mottali weeru koor fanweer suñu xëyee daal di woor. kon loola mooy wax ji nga xam ne moo gën a dëgër ci wax jooju noonu. ci wax ji nag am na lenn ci mazhab yi dañuy wax ne bu fekkee dañoo séntu weer wi kon lu mel ni mazhab imam ahmad alhanbali, fekkee dañoo séntu weer yi ci bésu fanweer ñaar fukk ak juróom-ñeent ci weeru Sha'ban ñu séntu ko gisuñu ko, waaye dafa dox ci diggante weer wi ak ñun, maanaam aw niir wala loo xam ne tax na mënuñu ko gis, su boobaa ñoom nee na dañoo war a xëy woor. bu fekkee dañ koo séntu nag daa doxul ci moom diggante bi asamaan si leer nañ waaye gisuñu ko, su boobaa la ñuy mottali fanweer. loolu mooy mazhab bi nga xam ne moom mooy mazhab imam ahmad. kon ñi nga xam noonu la ko Abdullah ibnu Omar déggee ci xadis bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, parce que ñoom dañuy wax ne Abdullah ibnu Omar mooy ki nga xam ne moom moo nettali xadis bi te moo ci am dégg-dégg bii. kon loolu mooy li nga xam ne moo gën a wér tukkee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. waaye nag li gën a dëgër kon ñu ko gisee ci yeneen riwaayaat xadis yëpp, li gën a dëgër mooy li ñu waxoon sànq nga xam ne al jumhur ahlul ilmi ci lañ nekk, moom mooy ni la wér bu ñu séentoo gisuñu ko, moo xam dara nekkul ci asamaan si, asamaan daa leeraa ñu séentu gisuñu ko, wala asamaan daa lën na ba mun ñu ko gis, ala ay yette xaal dañoo war a ñàkk woor bu fekkee dañuy wala dañoo war a mottali bu fekkee dañuy wori. kon loolu mooy li nga xam ne moo gën a dëgër ci ñaari wax yi. kon lii mooy li nga xam ne moom la ñu tënke woon ci xadis bi jëm ci leeral lam kan lañu war a woor ak kan lañu war a wori. mu nekk lu am solo loo xam ne jullit yi war nañ cee delluwaat, tënkuwaat ci jàng ko bu baax, te delluwaat ko ci njiitu jullit yi ñu organiser ko ba nga xam ne nit ñi dinañ mën a warandoo te ñu am benn problème. kon ni muy amee ci dëkk yu mel ni nga xam ne fi la ñuy dund mooy Arabie Saoudite, yal na ko yàlla sàmm, mu nekk royuwaay bu am solo ci loola. kon nag yàlla na yàlla defal tawfeex jullit yëpp ba ñuy mën a warandoo ci lu tegu ci xam-xam di mën a warandoo ci lu tegu ci xam-xam. kon loolu moo nekkoon xadis bi tey, di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex. haza wa sallallahu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.